jërë ngeen jëf mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen canal Italiano wolof bànneex ak mbégte lañuy àndal saa su nekk di séq ak yéen jotaay yu am solo yi léeg-léeg soxna yi nga xamante ne dañuy nekk en état de grossesse nekk ci réewum Italie dañuy am ay problème pour bu ñu demee ci hôpital yi war a communiquer ak docteur yi vidéo bi dama la ko defal incha allahu taala pour jàppale la ngir bu fekkatee ab soxna dafa nekk en état de grossesse bu demee ci hôpital yi communication gën a mën a yomb incha allahu taala nekkul vidéo bu gudd nag mais vidéo bu gàtt la incha allah ma tënk ko ci ay minutes yu gàtt yoo xamante ne dinaa la ci expliquer loo xamante ne bu fekkee soxna si dafa nekk en état de grossesse dem hôpital jafe-jafe yi nga xamante ne da ko fa am mën na wàññeeku. di la ñaan aussi vidéo bi nga partagé ko pour bépp soxna boo xamante ne dafa toll en état te dund jafe-jafe yi nga xamante ne moom lay tudd nii bu soobee yàlla suñu borom mën ko cee defal tawféex incha allahu taala léegi kon naa la bàyyi nga seetaan vidéo bi incha allah. baat bi nga xamante ne moom laa lay njëkk a jàngal mooy la gravidanza. la gravidanza li muy tekki mooy ëmb c'est-à-dire wonnu lor moo tudd la gravidanza. fii boo gisee li ma la wax mooy sono incinta li muy tekki mooy dama wonnu lor wala dama ëmb. sono al settimo mese di gravidanza. sono al settimo mese di gravidanza li muy tekki mooy maa ngi ci sama juróom-ñaareelu weeru ëmb. ho fatto il test di gravidanza mooy def na test de grossesse. test di gravidanza mooy test de grossesse. la mia gravidanza è a rischio. la mia gravidanza è a rischio li muy tekk mooy sama ëmb bi mi ngi ci risque mooy sama ëmb bi maanaam maa ngi ci ay jafe-jafe. devo stare a riposo mooy dama war a noppalu. devo stare a riposo boo ko déggee li maanaam bu ñu la nee devi stare a riposo mooy danga war a noppalu wala danga war a dallu. la data prevista per il parto è il 7 maggio. la data prevista per il parto è il 7 maggio. loolu li muy tekki mooy date bi nga xamante ne moom lañ la wax ne date boobu ngay wasin date boobu mooy le 7 mai. baatu parto li muy tekki mooy wasin. devo fare il primo ciclo di analisi. devo fare il primo ciclo di analisi e la prima ecografia. devo fare il primo ciclo di analisi e la prima ecografia mooy dama war a commencer sama cycle yu njëkk ci analyse yi maanaam sama analyse yu njëkk yi dama ko war a def ak sama échographie moom soxna yi xam nañ li muy tekk ñoom ko gën a comprendre. la sala travaglio li muy tekk mooy soxna si nga xamante ne dafa ñëw ngir wasin saal bi nga xamante ne fa lañ koy dalal ngir mu xaar waxtu yu jot saal boobu moo tudd la sala travaglio. l'ostetrica mooy jigéen ji nga xamante ne mooy rawle soxna yi nga xamante ne dañuy wasin moom la ñuy tudde l'ostetrica. la partoriente li muy tekki mooy wasin bees jigéen ji nga xamante ne mooy soog a wasin moom la ñuy tudde la partoriente. il neonato li muy tekki mooy liir bi soog a juddu moom la ñuy tudde il neonato. l'allattamento li muy tekki mooy nàmpal ni mu tudd ci langue italiano mooy l'allattamento. il fiocco rosa li muy tekki mooy fleur yi nga xamante ne bu fekkee ndaw si dafa am doom moom la tubaab bi di yenu di ko andi ci hôpital bi moo tudd il fiocco rosa. il succhiotto li muy tekki mooy lii ngeen di seen nii mu nekk ci gémmiñu gone gi mooy li nga xamante ne moom la ñuy dugal ci gémmiñu gone gi mu di ko foyee moo tudd il succhiotto.
La farina lattea, la farina lattea. La farina lattea li muy tekki mooy meew mi nga xamante ne moom la ñuy xuyal def ko ci biberon bi jox ko gone gi jox ko liir bi mu naan moo tudd la farina lattea. Il biberon, il biberon, il biberon li muy tekki mooy biberon. Il pannolino, il pannolino. bu ngeen xoolee ndaw si nii li mu tudd kuus bi nga xamante ne moom la yor nii moo tudd il pannolino. lii mooy li nga xamante ne moom laa la andiloon tey ne woon naa la guddul nag mais dafa nekk ay baat yoo xamante ne baat yu am njariñ la te jàpp nañ ne soxna yi nga xamante ne dañoo nekk en état de grossesse mën na leen a amal njariñ. di leen wax nag leçon yi ngeen di seen ni des fois ma di ko dugal yi ci ëpp dafa bokk ci cours yi nga xamante ne moom laay jàngale. bu fekkee da nga cee bëgg a abonné da ngay dem sama canal YouTube incha allah nga bind italiano wolof kon Serigne Fallou boo ko bindee bu soobee yàlla vidéo ya fa nekk di nga gis suñu numéro de téléphone boo ñu contacter rek bépp information ne boo xamante ne soxla nga ko incha allahu taala dinañ la ko leeralal ba mu leer nañ ci kàttanu yàlla. di la wax ne bànneex ak mbégte la ñuy àndal saa su nekk di seq ak yow jotaay yu am solo yi. di am yaakaar ne bépp kàddu boo xamante ne jóg na fi rek di ñaan mu doon kàddu boo xamante ne kàddu buy jariñ lay doon. kuy ku rëy ki